micro bi fekkee mu maa ngi ñëw kon encore une fois dina ñëw waaw d'accord waaye mu terminer lii d'abord. xar maa li may def rek donc encore une fois maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp léegi balaa waxtaan wi tàmbali ni ma bëgg ñu waxtaanee. est-ce que son bi bu ñëwee fi ñu non da ngeen ma dégg fay naa ko bul fay lii waxtaan wi ci ay ponk la laa ko def mais le thème général de la conférence de presse mooy la lutte continue, le devoir de combattre les fascistes de Pastef pour la préservation de la République, la sauvegarde de la démocratie et la protection des libertés et des droits. loolu nag ci juróom benni poñ lañ koy def poñ bu njëkk ba mooy le processus de ma convocation jusqu'au mandat de dépôt loolu mooy premier point bi ci tegu mooy les conditions carcérales à la maison d'arrêt de Rebeuss nit ñi nañ fay dundee. Troisième point bi, c'est la guerre juridique que mène le procureur de la République, Ibrahima Ndoye, et le président du tribunal de grande instance de Dakar contre les adversaires de Pastef. Le quatrième point, le bilan de Pastef au pouvoir, 16 mois de clochardisation de la République, de guerre contre l'état de droit et de restriction des libertés. Le cinquième point, Sonko et le manque d'autorité de Diomaye Faye. Le sixième et dernier point, on va parler du plan. Le quatrième plan, le plan de redressement, c'est d'une incantation à la limite. Maintenant, je t'explique bu baax. Un écran de fumée. Mais le plus grave n'est pas là. C'est que ce plan, il est illégal, inutile et dangereux. dama bëgg nag bala ñoo dugg ci waxtaan wi ngeen may ma digtalaat leen li ma waxoon ba dem kaso. li ma wax ba dem kaso laa bëgg ngeen dégluwaat ko. Et d'ailleurs, bon, j'ai beaucoup aimé, là je précise, il y a le discours de président Niass. C'est un des discours qui m'ont le plus plu. Moussa Niass, ñoom ñëpp a nekk muy Diomaye ak Sonko ñëpp mën na leen bàyyi. Carrière politique bi mu am kenn ci ñëpp mënu ko. Mais jox na cër Diomaye Faye. Ça a marqué tout le monde. mu ne ko sax mënumaa jóg di waxe waaye damaa bëgg am sa ndigal toog di wax. ak wuute gone gi ko Monsieur le Président de la République doon wax zombie ak wuute gone gi ko doon wax da ngay mucc deret. Je crois que bu amee leçon bu ñu war a tirer de cette séance là c'est l'humilité républicaine de Ousmane de président Moustapha Niasse face à l'arrogance de Ousmane Sonko. cër bi mu jox surtout le président de la République en tant qu'institution. Un président de la République. Même bu dee bëy c'est le président de la République. C'est une institution. Et Ousmane Sonko n'a jamais gëmul woon loolu. Et d'ailleurs même maa ngi leen gis benn photo bu ñu génnee ça veut dire que ces gens-là ne savent même pas le protocole de la République du Sénégal. ñuy ree ci bu ñu toogoon seen biirub saal di ree du sama yoon nekku ci. mais publiquement boo xoolee ni ñuy doxee ni ñuy ree rek nga xam ne ñii xamuñu lan mooy République. Même protocole bi quand on est avec le président la doo tolloog moom da nga koy ji bàyyi mu jiitu président mu war a jiitu président de l'Assemblée nationale tegu ci premier ministre door a ñëw loolu ay protocole de la République du protocole Pastef bu ñu àndee Ousmane Sonko mën naa ne ci digg bi jiite leen waaye protocole de la République président mooy jiitu premier ministre dem ba dend ak moom du tolloog moom président assemblée nationale du xaw a tolloog moom premier ministre nekk ci ginnaaw duñu wax duñu ree dañ naan pat. C'est la solennité. La République, c'est la solennité.
mais ñii ay Goudiaby yi bëgg a foyee Sénégal encore une fois et je crois que la leçon de Niass que Niass a donné à Pastef là war nañ ko retenir ni mat na bàyyi Diomaye Faye moo ko carrière moo gën carrière gis nga keroog cër bi mu ko jox et je sais que il ne partage rien avec lui sur le plan politique et c'est par respect même moo tax mu wujji ko quand je dis que way buñ demee waruñoo dem moi je comprends et le gars tamit demee Ndiaye Ousmane Sonko lu bon lu ne wax na ko asalaamaaleykum defe naa yéen ñëpp déglu ngeen li ma wax ci lii de la ma procureur de la République Ibrahima Ndoye jàppe wax ji ci la ma tribunal de grande instance de Dakar condamné 2 mois dont 15 jours avec sursis. bala ma ñëw ci 15 jours yeeg 2 mois yi mois bi day mois bu période bu particulière lañ toll ma bëgg ko partager ak yéen bëkk démb dafa am benn militant libanais c'est un citoyen libanais militant de la cause palestinienne bu génn kaso après mu def fa ñeent fukki at kon man bu ma amee 15 jours rëbës su ma naqaree c'est que je vaux rien du tout benn ñu ngi jëm safar lan lay tekki tubaab yi ñoo génne woon Serigne Touba Sénégal bu ngeen liiree décision bi li ko motivé mooy dañ ne woon dañ ko bëgg a effacer moo tax ñu yóbbu ko Gabon bu mu fa defee juróom-ñaari at mu ñëw Sénégal ñu def ko résidence surveillée pendant 15 ans su génnee Diourbel ñetti yoon la te balaa génn tàggu les autorités coloniales mais la seule question que je me pose est-ce que Serigne Touba bi effacé nañ ko kon Ousmane Sonko ñi bëgg mu nekk ndoney tubaab yooyu doon bëgg a effacer Serigne Touba moom xam na ne war naa xam ne man mënuma effacer mënta effacer Djibi Ndiaye mënta effacer kenn tant que ñun li ñuy def ñu ngi koy def ngir le peuple sénégalais yéen ñi déglu ngeen wax ji ma wax li ma jëkk a tàmbalee mooy président bi bu doon bëy sax dañ ko war a jàppe président de la république c'est ça ma conception de la république sénégalais yi bu ñu faloon lu bëy ma toojal ko naa ko bëy ma gis photo Ousmane Sonko ne ci Diomaye nekk ci ak El Malick Ndiaye et même y a même une vidéo ñuy dox ma xool leen ñu mel ne ñu maanaam ñu nekk ci cour de récréation te protocole de la République c'est une disposition de la Constitution du Sénégal bi ne la première institution c'est le président de la République, la deuxième c'est l'Assemblée nationale, la troisième c'est le gouvernement. ñoom bu ñu àndee président de la République moo war a jiitu président Assemblée nationale sës ci moom premier ministre door a ñëw benn bu ñu toogee bu ñu dee dox ci tapis rouge soldats yi topp ci ñoom dañoo war a jox cër askan wi leen fal avec toute la solennité ñooñu clochardiser la République balaa fare la République ma ne leen vous êtes des gougnafiers Ibrahima Ndoye jàpp ma ci gougnafier c'est quoi mooy nit ku xamul dara mooy ngaaka waaye xam nga yàlla du nit ci biir kaso bi la Ousmane Sonko waxe Diomaye Faye matoo président de la République depuis la première république créée au monde
Ousmane Sonko est le premier ministre à dire au président bi que mu autorité Ibrahima Ndoye nag da ko waroon a jàpp parce que nag le premier ministre n'a pas d'immunité judiciaire waaye li ma wax Ibrahima Ndoye c'est un parquetier à double standard day wex xatt ci opposition bi lewet domb ci waa Pastef mais loolu nag foo ko gis c'est que magistrats yi def loolu ils trahissent la loi nga man j'ai fait allégeance à la République bu deret amoon lu muy doon sama deret ji ak nguur rek a ci ne man baraag laa ci waalo di dammeel ci Kajoor di teeñ Bawol waaye yooyu yëpp nag dama ko jël gas ko suul parce que république moo nu mën a boole moo nu boole itam nag ndax man bu ma fekk woon la révolution 1789 ba ñuy éliminer buur yi damay bokk ci ñuy éliminer buur yi parce que damaa gëm ne deret war sa jox kenn lenn waru koo xañ nit ki lu muy jox aw ñaqam a ko war a jox c'est ça ma conception du pays ay nit ñu jox leen réew mi ñu di ko clochardiser dinaa ci ñëw bis bu yàlla sàkk ñu def loo xam ne sénégalais bu tekki dara bu ne da nga am gàcca ma di ko ñaaw lu ñu dima ci jàpp c'est inacceptable mais li ma leen bëgg a wax nag musuma cee bëgg a sori c'est qu'en réalité Ibrahima Ndoye dafa am problème nga man muy làqutu ci parquet bi pour di ma xeex rappelez-vous bi nga xamee ne dañoo attaqué le siège de taxawu Sénégal dama bind sama page Facebook ne ko soo jàpput ñi ko def ak ñi leen ko defloo dootuma la considérer comme procureur de la République dama lay jàppee comme procureur Pastef ak lu dul benn du ñaar ma bind ko muy làqutu ci parquet bi di làqutu ci offense au président pour régler des comptes personnels c'est indigne c'est une trahison de la loi et dans sa fonction de magistrat xam nga c'est-à-dire guñu fiyee sax su ma ko waxee Ousmane Sonko ak Diomaye ak El Malick Ndiaye à la limite dama leen tagg parce que xamoo dara tuuti na ci ñoom lu baax la ñu xamut et je vais vous le dire avec le bilan de 16 mois yi ñu toog fii bi des nag